Situé à Grand-Bourg sur la route nationale, Frip Chic mi ngeen xam ci wàllu sañse di tax papa yaay ba ci doom di mën a chic mu leen di woo pour la rentrée scolaire ci lépp lu ngeen soxla ci wàllu yére de qualité exceptionnelle. tur bi daal wuyu na borom ku fa dugg di nga chic ak sa poche nu mu munti toll. Frip Chic di boutique bi spécialisé wu ci wàllu friperie ñu la koy jaay gros demi gros ba ci détail xame ngeen ak moom ginnaaw ba ñu wëree Europe dëkk bu ñuy bàkkee qualité ci wàllu friperie moom lañ leen indil ci département de Mbour kon daal yéexati ñàkk la rombati réccu la ku fi solatul lu rafet rek ci yow la. ak Frip Chic nekk ci département de Mbour événement bu jot ñu ànd ak moom xam nañ ni jamono neexul te waajur bu nekk bëgg nga sa njaboot di sañse yére bébé ay dàllu xale bu góor ak bu jigéen ay jouet soo bëggee ñu jaay la ko ci prêt am na ci ñoo xamante ni nag yére bal moo leen gënal yéen grande dame yi seen wàll nga fa ay robe de soirée ay body grande dame ay ensemble tailleur jaay la dàll yow gentleman bi sa wàll nga fa prêt à porter ma ngi lay xaar friperie bu bees bu mel ne bu ñu dajjee ci paquet jean t-shirt chemise boo ci bëggee ñu jaay la ko fëgg jaay soo bëggee ñu jaay la prêt yow moomu di jënd di jaayaat affaire a ngi ci de ñëwal nga tànn loo bëgg ñu jaay la ko en gros nga dàq ci sa wërsëg ñoo ngi quartier Grand-Bourg sur la route nationale à côté de Salon d'Or. Pour plus de renseignements veuillez nous contacter au 77 106 72 50 wala ci 76 215 62 72. Frip Chic daal mooy dugg ci kër jox leen lu ngeen soxla ci wàllu qualité ci friperie ak prêt-à-porter avec Frip Chic l'élégance et la tendance à des prix défiant toute concurrence.